اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. السلام عليكم ورحمة الله. yàlla barkeel. waa kay yéen jiñ ci am bëgg-bëgg bi pas-pas bi lépp yàlla na yàlla def ñu am lu kawe suñu njort ci zaahir ci baatin. waaw yàlla na yàlla barkeel lépp rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum sama mbokki délégué yi. ñëpp ñaa ngi leen dalal di leen sant di leen gërëm di leen marhaban. ñoo ngi sant mbooloom ñi fi ñëw ñëpp. di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yi tamit ndax wax dëgg yàlla am programme woote ñëpp a ñëw ci kontaante la ak sant yàlla. xale yi nag ña xam ne ñoo waral programme bi xale koñ bi lañu suñu doom lañu suñu jarbaat lañu liggéey bu rafet nag la ñu liggéey ndax wax dëgg yàgg lañu koo liggéey. Yankooba ak équipe am yëpp dañ lay sant kenn ku ne ci kaw ba ci suuf ñëpp lañuy sant gërëm leen ñoom ñëpp parce que ñoom ñëpp bokk bi ñoo bokk benn ba kàddu bi ñoo bokk chef ñoo bokk ànd ñoo bokk niroo bokk lépp lu ñuy def lépp ñoo ko am def. kon nag mbooloo bu ñu bu juboo ci lépp lu ñu bëgg a def lu ne fu ñu bëgg a àgg mën nañu fa àgg ci kàttanu yàlla. loolu nag la yàlla defal chance ak koñ bi yàlla moo def chance boobu ci moom xale koñ bi yëpp dañoo àndoon ne ko mag ñi àndi woon ndax koñ bi Daaru Rahman lañu ko tuddee. Daaru Rahman nag mooy këru xéewal kon nag ak yërmande kon ñoom ñëpp nag wax dëgg yàlla nii ñu mel noonu la ñu war a mel. ñun ñi fi nekkoon di ay mag ñi ma ànd woon ak mag ñi ba mag ñëpp dem ñu fàttaliku leen ci ñaan gi di leen ñaan lépp loolu la leen deseel kon yàlla na nangu ñaan yëpp barke yonent bi tabal leen àjjana ñoom ñëpp bilaay saabi wala ay xeer ñi fi desandi ndaw ñi ak ñi fi dëgër yore tànk ak mag jàpp leen ñëpp yàlla na yàlla sàmm gunge leen ñu ànd ak ndaw ñi ba ci kanam ak kanam barke yonent bi. di kontaan ci lii donc ñu def mooy 72 heures Daaru Rahman 1 donc présenté maa ngi tudd Adama Diallo nekk secrétaire général COLIGEP. ñun nag waa COLIGEP bu ñu gisee lii dañ ciy sawar ànd ci parce que ku xam COLIGEP mooy saytu mooy bassin yi nekk fii donc ñoom ñoo koy toppatoo aussi di ko saytu donc xool donc lépp loo xamante ne ni mu war a demee ci li nga xamante ne day jaar yoon donc COLIGEP moo koy toppatoo. tey nag ñu ngi ñëw fii ci 72 heures bu Daaru Rahman donc mu nekk ñoom waa Daaru Rahman ñoo ko organisé bu dama ci lim rek mooy Yankooba nga xamante ne aussi moom ci COLIGEP la bokk. te ñun aussi avant 72 heures yi presque chaque année waa fii ñoom dañuy organiser activité yoo xamante ne set setal la donc COLIGEP di ñëw aussi di ci bokk di ci jàpp surtout ci côté matériel. donc aussi bi ñu informé wax ñu aussi 72 heures yi day am lu aussi dañ ci sawar xam ne vraiment lii lu am solo la. am solo ci benn pàcc surtout ci organisation bi ñu ko defee ñetti fan 72 heures donc muy mag ndaw xale jigéen góor ak jigéen ñëpp taxaw ci donc génn jàpp ci mu nekk loo xamante ne vraiment lu rafet la dañ koy rafetlu mu nekk loo xamante ne vraiment yeneen quartier yëpp dañ ci war a roy parce que lii première édition la. te ñun gis nañu vraiment que lii yeneen quartier yi nekk ci zone Daaru Rahman wala mu nekk zone Wakhinane 4 war nañu gis lii roy ci lii ñu xam ne lii luy jëmale gox kanam la. parce que jeunesse bi surtout war nañu mën a taxaw ànd doon benn di liggéeyal gox bi di liggéeyal quartier yi ci loo xamante ne aussi liy jëmale quartier kanam la. parce que gis nañu programme bi muy reboisement bi gis nañ ko gis nañu aussi set setal surtout loo xamante ne li ñu war a def la chaque nawet ñun xam nañu nawet ak li muy àndal. jafe-jafe yi ci nekk donc surtout ci côté wér-gu-yaram donc loolu war nañu mën a seetal quartier yi yoo xamante ne vraiment te gis nañ ko fi chaque année donc COLIGEP muy man le secrétaire général bi le coordonnateur Ibrahima Ka Ceddo Ka muy représentant des femmes
donc ñun ñëpp dañuy ñëw teew ci seen programme muy loo xamante ne lu njëkk ci waa zone bi ñoo koy def donc nag ñun dañ koy rafetlu moo tax bi ñu waxee programme bi ñun dañ ci sawar donc ànd ci gunge leen surtout ci côté matériel boo xamante ne donc ñun ñoo ko bokk parce que matériel bi Coly Jep am quartier yi ñoo ko moom donc loo xamante ne aussi dañ ci war a jàpp ñëpp jàpp ci ñu xam ne lii suñu moomeel la te aar aussi suñu bassin parce que bassin yi ñun xam nañu li mu représenté fii temps bi mu awuloon fii yëpp mbënd la woon donc ñun tey bu ñu munee toog fii di feexlu di def yenn yi parce que bassin yi moo fi nekk donc comme ñun ñoo ko moom te dañ ñu ko defal ay milliards lañ ci def xaalis bu bëri la ci état bi def la ci ADM def la ci banque mondiale def donc ñun war nañ ko mën a saytu chaque année ñu def programme bu mel nii di ko nettoyer mu nekk loo xamante ne aussi même bu ñu ko nettoyer dañ ko def genre parce que am na ay pic yu ñu ci def mooy parcours sportif bi nit ñi di aussi di ko jëriñu di ko utiliser pour seen wér-gu-yaram donc nag vraiment loo xamante ne ñun dañ ci kontaan te aussi ñaan nañ aussi li ñu fi def mooy 72 heures yi ñu pérenniser ko muy loo xamante ne chaque année day amaat donc nit ñi di ci roy mu nekk lu am solo donc di leen jaajëfal di kontaan ci ñëpp. kaddu yi nag c'est surtout pour féliciter ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci quartier bi nga xam ne rek moom moo di Daaru Rahman parce que li ñu gis fii tey muy durant ces 72 heures ñun ñëpp suñu sañoon suñu koñi loolu lañ fay gis naam man fu ma dëkk gis naa ni ñoom itam dañuy def yu nu mel mais su fekkoon ni ñun ñu dëkk Géejawaay rawatina Wakhinane Nimzatt de manière générale ñun ñëpp ñu ngi doon def activité yu nu mel defe naa ni duñu ñee kenn koo xam ni dafa dëkk ci yeneen localités yi nga xam ni boo fa duggee da ngay jàpp ne ay cité la ku dem amoo di nga gis ni sooy dugg ci entrée bi rek di nga xam ni ñii ñu toppatoo seeni gox lañ foofu nag ay doomu aadama ñoo fa dëkk fii ay doomu aadama ñoo fa dëkk ay ndaw ñoo fa dëkk fii ay ndaw a fi dëkk donc ñun ndaw ñi loolu ñuy def ñun itam foofu la ñu war a mën a teg suñu tànk parce que su fekkee ne dañoo bëgg a nekk ci dëkkuwaay bu am solo dëkkuwaay boo xam ne ñun ñëpp dañuy nekk ci wér-gu-yaram day fekk également ñu nekk dans un environnement sain mais gis nañ ni ñun yàlla du ma ni sax nattu la parce que bassin yi du natt bassin bi dafa indi saafara ci li nga xam ne tey jii inondation la woon su fi bassin yi amul woon ba tey defe naa ne suñu kër yi yëpp daal nañ koy ñàkk moom moo tax ñun ñëpp itam suñu kër tey ba tey mu des fii ndaxte ndox mi foofu lay jëm mais waru gar la su ñun ñu toppatoo bassin beeg lu ko wër toppatoo également suñu gox yi moo tax may remercier bu baax a baax Yankhoba ak équipe am parce que jot naa toog ak ñoom benn yoon su jotaay mais ñu ma ñee lañ moo tax ba ma ko waxee rek xaaruma ci dara dama ko def sama yëfu bopp tàgguwuma kenn itam ngir ñëw waxal kenn donc lañ leen di remercier di wax ni également lii lépp luñ ci mën ñun en tout cas de notre côté dinañ ko jéem a démultiplier sur yeneen gox yi yombul nag parce que la preuve ba mu fi ñëwee dégg naa Yankhoba muy xatraay nit ñi nañu génn parce que gox boo dem souvent c'est toujours comme ça benn ñaar ngay gis ñoo ci engagé wu ñeneen ñi au contraire duñu leen jàppale dañuy jàpp ni politique moo nekk ci ginnaaw wala leneen moo nekk ci ginnaaw donc bu leen mus a bàyyi tant que yéen a ngi koy def ñeneen ñi dinañ dem ba nga xam ni dinañ sax am rusel ba lépp loo leen wooteeti dinañ génn malgré eux parce que tout à l'heure rek ba ma fi toogee pression la waat ci man parce que toog naa ci kanamu maire ma jël benn engagement ma ne ko ASC bi parce que image bi ngeen am sa ASC bi ñun ñu nekk ci biir moom la ñu am mooy ASC bi amul benn njëriñ muy ASC njaboot gi muy beneen ASC néew na nga gis ASC boo xam ni dafa amal njëriñ goxam amul et pourtant léegi wax nañ ko association les sportives et culturelles yéen mag ñi yéen a ñu ko gën a xam ñun duñ leen ko wax ba ñuy wax ASC njaboot gi ci ay jamono ay centre da doon taxaw suñu yaay foofu lañ daan yóbbu seeni doom ñi leen di toppatoo tey jii nag loolu yëpp amul football rek lañ leen di ràññee duñu taxaw benn yoon askan wi loolu nag pour mu dañ aussi ñun ñëpp lañ ci am part de responsabilité mais ñun ñëpp suñu mobiliser woo def ko suñu yëfu bopp koñ bu nekk comme nii ñu koy defee ñun ñëpp ci année bi ñoo xam dañuy dajaloo ASC bi dajale koñ yëpp ñu def benn action bu mag a mag dina tax ñu gën a aar suñuy localité en tout cas man tant que maa ngi ci biir dinaa ko jéem xaw ma ba xam dinaa ko réussir parce que mbooloo laa ko sekkal kenn ku nekk ak sa intérêt mais su ma génnee ci lii fi ma toog rek rappelé waat naa leen ab réunion jigéen ñi ak xale yi pour que ñun itam ñu jàpp suñu bés pour indi suñu participation également ci setal dëkk bi te dafa naa ne bu ko ASC bi defee ñëpp dinañ mën a génn donc taxawu gox bee ñu yor setal dox bee ñu yor donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax di jéggalu di leen encourager une fois merci beaucoup. kan nag ma leen di lancer un défi
ndax Yankhoba moom góorgóorlu na ba côté bii mi ngi koy gérer am na nag ay difficultés mais bëgg naa aussi beneen côté bële ñu fexe bu reprendre fa lii ba mu gën a dëgër parce que buñ ko defee dafay gën a yokk set ak insalubrité bi nga xam ne ñëpp dañ koy kaas. man tey su may sargal Yankhoba mii laay sargal ma ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax a baax li tax ma koy sargal mooy Yankhoba ndaw la boo xam dafa dëkk ci quartier ne naa fexe ba sama quartier baax mu nekk benn nit wala mu nekk ñaari nit wala mu nekk ñett nit naa fexe ba mu baax nañ ma ci mere nañ ma ci xas nañ ma ci caricaturé mais naa ko defar Yankhoba avant muy egsi fii ay combat yu métti la mel si biir koñ bi xuloo nañ fi am na xale bu ndaw bëgguma sa saaga ci kanamu papaam keroog moo ko plainte man maa ko ñaan ne ko baal ndax dëkkandoo la ndax la mu doon def ku neen ku mu nekkoon yow nga def loolu ak moom parce que dafa jëndoon mbaaru xaram bi nekk ci biir këram neefere fene di ko këpp ci biir bassin bi ma am ceeg moom problème ba xale bi saako ci ba moom ci police man maa ci taxaw ne ko jégal ko te yàlla tax xëy na xamul ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam mun nañ ko wax kon donc bu organiser jour bu mel nii mairie benn mission kese la am mooy dajale li mu am yëpp ñëw jàppale ko parce que li muy def mairie la ko defar may fàttali nag mairie taxawaayam mooy taxawaay gox bi Racine Talla wala président commission wala ñun ñi mun ñëw dugg fépp li ñu mën mooy niñ jël ay initiative ñu ñëw accompagner leen Yankhoba nag sa initiative bi dégg naa mi ngi di ko wax léegi dañ ko war a reprendre fépp ci gox bi quartier bi mooy quartier bi gën a exemplaire ci Wakhinane Nimzatt di tax ma koy wax mooy bii mooy unième fois parce que dama ko dund li tax ma dund ko mooy garab gee ngeen jàkkaarlool exemple garab gee ngeen jàkkaarlool man maa ko jëmbatoon te garab gaa ngi nii di dund alhamdulilah rabbil alamin yàlla na gën a gudd fan jëmbat naa fi nag beneen garab bee nag laa nar am ak problème ak waa koñ bi garab gaa ngi nii ma jàkkaar loolu mais encore wax naa ko démb wax naa ko ñëpp bind naa sama plainte bàyyi ko police teg ko fa pour si da koy jar parce que ci jamono bi ñu toll dañ nañu xeex changement climatique nañ fexee reboiser nañ fexee set setal te loolu dafa war citoyen bu ne c'est-à-dire nekkul ne politique wala nit mooy tax nit di def dara nit da ngay bëgg lu baax ndax yow yow yaa bëgg lu baax mais du ma bëgg lu baax parce que nit moo wala nit moo ko bañ te quartier bi pourquoi mën a exemple la mooy li ñu fi defoon yëpp ci at yu bari yëpp dañ koy fekk muy gën a dund léegi nag yàqkat yi laay waxal tey ñoo ma gën a tax a jóg yàqkat yi mooy quartier boo ci nekkee pendant 5 ans muy avancé da ngay fexe bokk ci ñi koy avancé loo waloo mën a bokk ci ñi koy arrière loo te am na ñoo xamante ne ba tey ñu ngi agressé bassin yi may ñaan Yankhoba ñu gën leen sensibiliser gën a wax ak ñoom buñ ko defulee beneen sanction moo ci la te sanction boobu ñaanu yàlla ñu yegg si parce que ku mel ni waa service d'hygiène yaakaar naa Camille du ma bàyyi ma fen ak ñiy toog biñ mujjee def suñu formation li ma njëkk a wax mooy amatuñu lu ñu toloore ku tooñati photo leen ko wala ngeen vidéo ko donte dañ koy tere mais pour xam parce que nit mënu ko wax dara mu daw nga photo ko wala nga wax fi mu dëkk nga mën ko boole ñëw jàppoor su boobaa amende bi dañuy njëkk a def mooy informer procureur téye la 48 heures police door laa yóbbu entendre la doo wax la lan ngay fay te loolu vraiment ñaanuñu yàlla dëkkandooy nekk kon képp kuy agressé bassin bi na ko bàyyi te loolu mooy dëkk. di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jégalu bu baax a baax ci toogaay bi parce que ay kilifa rek ñoo daje. ak aussi équipe bi nga xamante ne mooy collectif bi di comité de pilotage bi xëy na dañ maa jox rek waaye képp kuñ joxoon ci comité de pilotage bi nga daal di ñëw wax ci collectif bi donc ba tax dem leen siy gërëm di leen sant bu baax a baax di wax ne seen gërëm dina ñëw incha allah parce que kenn ku nekk gis nañ taxawaay bi donc bëggoon rek wax ay kàddu yu tuute rek ci wàllu éducation ak santé ak aussi environnement parce que dañoo jàpp ne mënuñu def 72 heures ba pare te waxuñu si ñetti poñ yooyu nga xamante ne dafa am solo te ñu siy dund tous les jours donc bi si njëkk ñu commencé ci éducation rek donc di wax ne foofu ñaari poñ rek lañ fay wax du bari parce que éducation certes dafa nekk compétence boo xamante ne gouvernement moo ko yor donc képp kum ci yaatal rek nga daal di siy jot waaye fi ma bëgg a insister mooy xale yi ñooy jàng ñan ñoo leen di dimbali ñooy waajur yi donc waajur yi laa bëggoon képp koo xamante ne école la ngi waaj a tijji toll nga ci dal école ñu daal di bàyyi lépp lu ñu jàppoon daal di lay dalal école parce que éducation daal amul njëg lépp loo ci munti def doo ko mës a rëccu xale yi nag dama leen di ñaax aussi bëggatuñoo gis ci koñ bi benn xale boo xamante ne toll nga ci dal école te daloo ci d'ailleurs sax ñun dinañu teg comité wala benn commission bu ndaw rek boo xamante ne moom mooy recenser xale yi nga xamante ne dañoo toll ci atum njàng te dalaguñu école
su dee si wàllu kayitu judd moo leen téye dinañ ci dox dinañ ci wax ba ñu am ko bu dee pour dal école moo ci des dinañ ci dox dinañ ci taxaw aussi wax ci ba xale yi daal di dal parce que xale palaasam du mbedd bi palaasam du géej palaasam du terrain ba benn barab kese la am muy l'école ba suba lu yàlla munti def si moom lu yàlla munti tudd si ñoom ñu xam ne waajur yi daal dinañu wasloo àq ak xale bi parce que ñëpp xam nañ ne waajur bu ne da nga am àq si say doom donc boo yàlla nattu la ba nga xaw a sàggan ba xel bi bañ a dal l'école ba moo xam nasaraan ba la wala arabe ba la bu boobaa xale bi dina ko rëccu da waaye yow tamit di nga ko rëccu parce que dina la mere lool donc ba tax na nañ ci góorgóorlu lépp loo xamante ne war na ci éducation xale bi nañ ko ci def waaye boo ko dalalee ba pare tamit doo ko bàyyeeg l'école ba déedéet am na parents d'élèves yoo xamante ne mësuñoo xam turu wala sax kiy jàngal xale bi ndax góor la wala jigéen la loolu daal nañ ci taxaw nañ ci gën a taxaw sama bopp laay commencé waaye di si ñaaxaat bépp responsable boo xamante ne am nga xale booy dalal boo ko inscrire ba pare fexeel mu am ay jumtukaayam fexeel ngay dem école fexeel nga koy suivre fexeel muy am encadrement lu mu gën a moytu lii di télé lu mu gën a moytu lii di réseaux sociaux lu mu gën a moytu foo bi mu gën a baax parce que réussite am la te bu subaa aussi du ko regretter donc ci éducation donc mu nekkoon loo xamante ne moom la ñu bëggoon a wax ci éducation ba tax na sax dañoo am ay diplômes yoo xam ne prévoiroon nañ ko pour neexal xale yi nga xam ñoo gënoon a ràññeeku ci gox bi muy ci baccalauréat bi ci BFEM bi ba ci CFE bi incha allah ci kanam tuuti dinañ leen woo fii daal di leen neexal boobu nag pour xale bi nga xamante ne am na résultat yu baax pour ñu ñaax ko si la motiver ko mais également xale yi nga xamante ne ràññeeku taxu seen liggéey taxu taa ràññeeku ren bu dëwënee ñu daal di xeex def seen kéemtalaay kàttan ba daal di bokk si premier bi wala si 5 premiers yi wala mu daal di am examen ñu daal di koy récompenser également donc mu nekk loolu nga xamante dañ ko bëggoon a dénk waajur yi ci éducation bi di ko dénkaat xale yi dénk tuuti rek ci wàllu wér-gi-yaram ñun dëkk ak bassin de rétention benn sax wala ñaar dëkk ak terrain dëkk ak dépotoir foo xamante ne dañ fay sotti mbalit donc mu nekk tey occasion pour feebar yu bëri daal di ñuy song te li ñuy xeexee ak moom nekk ay moyens yu néew wala moyens yu doyadal yoo xamante ne tey feebar yooyu bari na muy maladie hydrique yi tey gis ngeen feebar yoo xamante ci wàllu biir buy daw la ci wàllu jaare la tey dafa bari ci xale yi lan moo koy indi lu dul salte rek moo koy indi salte bi fan lay jóge ci lii ñu dëkkal la waaye mu nekkaat aussi paludisme ñëpp xam nañ ne yoo moo koy indi luy gën a favoriser prolifération moustique yi muy yooyu mooy salte bii ñi nga xamante ne dañuy nekk ak moom tous les jours muy ndox yi nga xamante ne dañuy nekk ak moom tous les jours te duñu ñuy néew na ñi nga xamante ne ñoom ñooy fanaan ci moustiquaire imprégné donc ba tax na dañuy ñaax parents yi kër gu ne néeg bu ne lal bu nekk daal di am moustiquaire imprégné su ko defee ñu mën a moytundiku li ñuy wax paludisme te muy feebar boo xamante ne du jéggale paludisme li muy rey sax sida du ko rey donc ba tax na nañ ci gën a bàyyi xel xale boo leen gis mu commencé di présenter yenn signes yi di yaramam bi di tàng muy wàccu mu am fièvre rek jarul sax ngeen di xaar yeneen signes daal di leen ko jël yóbbu leen ko hôpital bu leen gën a jege ñu daal di koy suivre xool ko bu leen bàyyi bu mu am si moom ñaari fan wala ñetti fan parce que da koy dominer te mën na kaa indi loraange yàlla ñu si yàlla musal. donc ci kàddu yi néew rek ngeen jéggal ma xam ne lépp loo xamante ne jaaroon na si kii nga xam ne man la waaye lépp loo xamante ne rafet na de te tegu si yoon ngeen xam ne loolu équipe bi la équipe de pilotage bi la ak comité bi donc maa ngi leen di gërëm di leen sant. Vraiment Darou Rahman 1 joxe ngeen benn exemple. parce que joxe ngeen exemple boo xamante ne que ci zone bi ñun dinañ leen copier muy Darou Rahman 1 bis tàmbale ko ci Darou Rahman 1 ba 8 vraiment chapeau à monsieur Yankoba vraiment vous êtes un jeune exemplaire et que on a besoin de Yankoba dans nos quartiers soxla nañu ñu mel ni Yankoba ñu bëri ci quartier yi parce que gis nañ ak équipe am engagement ak volonté bi ngeen am yéen ñëpp. Vraiment ay modèle ngeen ay exemplaire ngeen
parce que li ngeen def nii mooy sàmm sa gox aar sa gox ndax li ngeen def nii seen 72 heures yi nettoiement bi ngeen def fii macha allah zéro faute parce que temps yi yëpp dañuy jooy pour désherbage u bassin bi pour bassin bi mën a set ndax yooyu comme ni ko sama waa ji waxee sànq ndax vraiment nit mënut a dëkk ak salte ndax salte baaxul doo am wër gi yaram doo am dara parce que soo amul wër gi yaram mënoo dem wuti dara ba am ko ñoo ngi leen di sant nag di leen gërëm di leen jégal tamit ne président Omar Ba président de tous les délégués de la commune de Wakhinane Nimzatt moo waroon a teew mais dafa tombé mu am voyage bu gàtt bu mu def président Omar Ba moo ñu envoyé ñun ci turam nee na kontaan na ci yéen kontaan na ci yéen ci quartier yi mu gën a naw ci quartier ci zone am ci ngeen bokk ndax képp kuy nettoyer zone am rek di nettoyer quartier am rek nga nekk ci zone am rek moom président kontaan na ci yow te nee na dina ko eggee tamit monsieur le maire comme ni ngeen defee yëpp dina ko eggee monsieur le maire di leen yëgal ne quartier Saliou Niang ci kaw ci kanam te yee ngeen ñu nag jox ngeen ñu ay exemple Yankhoba au nom du président de tous les délégués de quartier de la commune de Wakhinane Nimzatt dirigé par monsieur Omar Ba moo yëkkati lii di ko teg seen loxo pour ngeen seddal ci seen xol Yankhoba dafa bougé voilà. di leen wax di leen jaajëfal di wax ni mënoon ngeen ma bañ a jox sax micro wala ngeen naan ma man marraine du jour laa ndax dama dëkk ci gox bi kon lu waa gox bi di def man dama ci bokk kon dama ci war a def li ma ci war a def mais nag dama leen di waat santaat di leen gërëm di sant mouvement bi bu baax muy association bi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi créé lii ndax bi ñu ñëwee Yankhoba woo ma ni ma dañ lay indil sa benn lettre parce que dañ lay marrainer nangam ma ne ko Yankhoba maa bañ parce que ci mouvement bi laa bokk kon man suñu soxlaa nañ laaj ñu def waaye waruñu toog di ma naan yow la ñuy def nangam mu ne ma ñun bay ci sa wayu tànk dañu seet acteurs yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci gox bi wala di am loo xam ne tekki nañ ko ci gox bi biñ koy waxtaanee ñu bari tudd sa tur kon nga nangu ak nga ñàkk nangu danga koy jël kon maa ngi waa jaajëfalaat waa quartier bii muy quartier Pa Saliou Niang di jël jaajëf bee di ko teg ci loxo Yankhoba di wax man mënuma leen fay ndax li ngeen seet ba tànnal ma xëy na bari na ay acteurs yu fi nekk yoo xam ne mënoon nañ ko tànn kon dama leen di sant di leen gërëm ci wax ni aw ma seen fay na ma ko waxee woon démb nag activité bi ñoo ci bokk yem xëy na dañ ma cërale rek titre bi lañ ma jox waaye fi laa bokk fi laa dëkk ci gox bi ngeen def fi nag comme ni ko délégué waxee lu am solo muy 72 heures biir 72 heures bi ngeen def lépp loo xam ne rek jaar na yoon ci wàllu reboisement set setal def ngeen ko fi def ngeen fi ba def indi fi ñoo xam ne dañu may xale yu ñu dépisté wu ngir saytu seen yaram saytu seen wér-gi-yaram kon yaakaar naa journée bi lépp a réussir wax naa ko ci suba ni ko bu fi yemoon sax mu neex ndax li ñu def yëpp culturel la parce que organiser ngeen fi set setal jëmbat ngeen garab set setal ku ko wax ànd ak wér-gi-yaram la àndal garab ku ko xool fi nga jëmbat garab xamoo ñu ciy féexlu suba kon yaa ngi indi tey loo xam ne tey bu ndàngaay ñëwee ñu fa toog rek tuyaaba la ngeen pare indi tey jii benn activité fii 50 personnes bénéficié wu nañ ci dépisté wu ci biir dépistage boobu profité nañ fi def fi sensibilisation boo xam ni laal nañ fi ci volet yu bari parce que fii fekk nañ fi ay xale yu bari ci adojeunes yi nga xam ne dañu toll ay njagamaar lañ toll ci bu asamaan si dee naaw dañ naan buñ ko joxeñee mu taxaw kon ñooñu soxla nañ ko wax ak ñoom nga wàccee sa bopp ñëw maaseeg ñoom pour mën a waxtaan ak ñoom ñu déglu ñu nag déglu nañ ñu lool kon dañuy jaajëfal waa carte bi di wax ni lii royukaay la képp kuy jeune war nga imiter ci lii ñu def nii quartier bu nekk am nga comité de quartier boo xam ne teg nañ ko fa xëy na yow mënoo jot ci ñëpp mais tey am na comité de quartier yoo xam ne teg nañ ko tey mën nañoo
kenn ku ci soxla benn activité boo xam ne wala benn problème boo xam ne war nga ko soulever jox ko maire mën nga woo Pape Mama ni ko ku wax ak Pape Mama mën na yeggale message bi ci Racine. kon nag yii ngeen def nii day baax ndax tey jii yaakaar nañ ni fii ñu toog nii suñ fi amee benn doléance boo leen koy joxe di ngeen ko yëkkati jox Pape Mama mi toog bu ngeen fi amee lenn loo leen fa bëgg ci quartier bi di ngeen ko yëkkati jox Pape Mama te yaakaar naa ñoom ñii suñu ñibbee dinañ rendre compte. kon damay woo quartier yi nga xam ne ñoo polarisé biir Daaru Rahman ba Wakhinane 4 ñuy organiser genre yu mel nii day baax ndax genre yi li mu mën a defar moo ëpp li muy yàq ndax xale yu góor yi xale yu jigéen ñi comprendre nañ ni dangaa war a toog dem seeti kër docteur war a toog ba docteur wut si la tey waxtaane nañ fi waxtaan yu am solo yoo xam ni échangé nañ yu bëri ba ñu xam ni ñoom dañoo war di dem di fréquenter ji hôpital yi te yooyu amul woon. beneen bi tamit ñuy profité ci occasion bi di leen wax ni ñu ngi jub ci octobre rose maanaam octobre bi nga xam ne nii weer bi nga xam ne moom lañ jagleel jigéen ñi ci wàllu seet cancer ndax day loo xam ne jàngoro bu sonal jigéen ñi jàngoro buy fagaagal lu bari. kon suñu toogee ci ndaje yi ba jeexal te waxuñu ci day am lu mu nuroo ñu leen di woo yéen jigéen ñi ni leen mois bii di ñëw muy mois wu octobre ngeen préparé wu dem dépisté wu ndax xale yi tey am nañ vaccin yoo xam ne entre 9 ba 14 ans mën nañ ko jël mais yéen mag ñi amuñu woon chance su def vaccin boobu mais am nañ possibilité chaque année am na benn mois boo xam ne jagleel nañ ko pour ñu dépisté wu xool suñu yaram. ndax nag xoddeeku balaa ngay lakkale kon maa ngi leen di invité yéen ñëpp ci mois wu octobre bu jotee ngeen contacté ma incha allah ñun buñ fi mënee indi ñoo xam ne dinañ ñëw fii kon niñ ko defee tey dépisté leen dinañ ko indi buñ ko mënta tamit dinañ fi gaare ay oto jël leen yóbbu leen Liska ngeen dem saytu seen yaram. soo déggee mois bi ma ciy profité ndax man damay liggéey ci wàllu cancer te amul garab. wala nga xam ne fajam seer na plus de 1 ba 4 millions ñu di ko fay ku ne la sa kër am na ko amu ko te mois wu octobre rose bu ñu la jëlee yóbbu la Liska ñu defal la dépistage bu amee lenn lu nekk sa yaram ñoom ñoo koy jël en charge kon boo toogee ci ndaje yu mel nii war nga ñaax population bi pour ñuy jege waa Liska nag moom ñi mooy ñi nga xam ne dañuy xeex cancer ci Sénégal. maa ngi invité notable yëpp di wax ni comme femmes yi dañuy def chaque jeudi dañ fiy def ay activité fii di bale soxla nañ ku leen dimbali ci ay bale ak ay pelle ak ay poubelle réglementaire yooyu nga xam ne bëgg naa ko fee indi yooyu laa waxoon dama koy plaider su ma toogee fii jël parole Pape Mama teg naa ko yow mi nga xam ne yaa jiite commission environnement nga teg ko ci loxo COLISEP pour ngeen jàllale ñu ko maire lan ngeen ñu mën a jàppale rek ci koñ bi ba nga xam ne ñii seen activité yi gën a taxaw. maa ngi remercier ñëpp di jéggalu ci guddal bi. asalaamaaleykum waa Guédiawaye asalaamaaleykum suma waa gox ndax man fii laa xam fii laa yeewoo fii laa màggee fii la nu ma tettee fii nag man joxe naa fi suma bakkan ba tàyyi waaye daf ko jar ndax kii ku ci nekk fa nga dëkk boo fa joxewul sa bakkan fan nga kaa joxe sant yàlla kuy sa baay Mamadou Niang wax dëgg yàlla jub da laa war mooy chef de quartier mooy imam coow bu amee ca moom la ñuy ñëw yéen ñi mu dëkkal waru leen andi coow man nag suma ngërëm dama ko war a teg ci suma ay nawle di suma ay xarit yi nga xam ne ñoom laa màggandool mooy ñoom Serigne Lo ñoom laa màggandool fii ci koñ bi yarandoog ñoom wax dëgg yàlla musuñu am xaar ma yàlla depuis ba nu nekkee xale ba nu nekkee mag dégg nañ deetu atte ko ba tàyyi ak nit waaye doo leen dégg atte ko ak ay moromam musoo ko dégg te nit nag dafa baaxoo yenn saa ñu lay atteeg say morom waaye samay morom kenn musuma atteeg ñoom daanu xëccoo nag ba buuxante ba gëngante waaye du tax ñu jàppante loolu yàlla def na ko ci ñun sant yàlla suma soxna si nag dama kaa gërëm waaw dama koy gërëm li tax moom xam na man xam naa du ma ci wax dara waaw du ma ci wax dara moom xam na man xam naa am cant di ñaan yàlla dolli sutura tey ji mi ngi nekk international ñu koy bëggee ci plateforme yu bare di ko bëggee ci télé yu bare Ngone Mbaye loolu am cant la yàlla na nu yàlla defal jàmm yàlla defal nu sutura
waaye maa ngi gërëm initiative bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def ba pare dara jaalee ma ko man mi nga xamante ne am naa fi ay morom am naa fi ay rakk am naa fi ay mag waaye bu nu ma ko dara jaalee damay gis ne cër la boo xamante ne samay morom laa ko jëlal samay rakk laa ko jëlal sumay mag laa ko jëlal waaye cër la bu nu bokk ñun ñëpp ndax bu nu waxee deetu ne Alsaan bu nu waxee deet ne Serigne Lo bu nu waxee deet wax ñoo ñëpp waaye bu nu waxee deet ne ñoom Yankoba parce que ñun musuñu am xaar ma yàlla wala musuñu am ràññee ci diw ak diw ñooy ànd yàlla dogal na loolu suñu diggante. beneen bi ci des mooy wax ji du mën a gudd lool parce que suma kër dafa am dëj ndax Ndeye Ami Ñang la doom ji gaañu kii sëy Louga Abibat démb ci guddi la gaañu tey sunu waa kër yëpp ñu nga Louga waaye cër la ci man suma waa koñ woo ma ngir sagal ma daal di ñëw cër la jërëjëfee naa leen bu baax a baax. soo gisee ma jël si kàddu tey sax sama yaay ji yaakaar naa ne daaw comme ni ko Yankoba waxee maa ko joxoon diplôme bi fii ci lu mel nii mais soo gisee ñu jël kàddu dafa nekk yaay joo xam ne vraiment exemple la parce que koo xool ci âge am moom kese muy yeewu boo xoolee basin boole nu mu guddee moom rek moo koy bale chaque jour kenn fekk ko ci du salaire du dara lii kii li muy def jaamu yàlla la parce que set dafa bokk ci jaamu yàlla yaa ngi bëgg sa gox ci jaamu yàlla bokk dama bëgg nit ñi ñu xam ne li ñu moom ñu téye ko seen bopp te nit ki nekk fi nga dëkk yow yaa ko moom balaa kenn di la ci fekk nañ fekk yow ba pare te lii wane na ko ndax li may wax rek mooy Yankoba bi ñuy tudd du jàmbaar ñu nekk ci gannaaw Yankoba ñooy jàmbaar Yankoba ñu bëri nañu mel ni moom mais amuñu Yankoba am ñoo xam ñu ci ginnaawam di ko dooleel lu ñëw ñu nekk ci épaulé ko ba affaire mën a réussir loolu mooy acte bi nga xam te moom moo rafetlu ci gox yi te li ñuy wax mooy lii jeunesse bi moo ko moom jeunesse bi sport baax na trop mais nañ ci boole set toppatoo seen dëkk toppatoo seen gox ci jaamu yàlla bokk nit sa dox boo ci doxul waxoo ci defaroo ko bu yàqoo yow la te jàpp naa ne lii message bi ku xam lu muy njëriñ ku xam li ci am muy fay suñu borom non jàpp naa ne boo gisee lu muy da nga ci daw ba daanu te Yankoba nag jàmbaar la ci lii parce que nit la koo xam ne ci li bokk amul salaire muy bénévolat la muy collège bi mu nekk amul salaire amul dara xaaru ci dara mais mu taxaw engagé wu tey di ci xeex di ci dem ba mun cee taxawal lu mel ni ay nit yu mel ni yu baax yu am xam-xam nekk ci ginnaawam ba lii mun ci dem mais Yankoba jar naa gërëm jar naa sant mais aussi waa koñ bi ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom di wax ne programme bi franchement pas li ñu wax rek meilleur quartier bu ñu ko joxee tey fii ci commune bi quartier bi ci la bokk mooy premier parce que lii amul beneen quartier amul beneen quartier ci quartier bi dong la am parce que man nag li may wax dama koo xam quartier bi activité bu ñu def man maa ngi ci damay ànd ak ñoom di leen suivre sama quartier bee ma nekk bëgg naa am lii mais mënu ma ko am parce que aw ma ñu engagé comme yéen ni ngeen engagé nekk ci gannaaw Yankoba kon loolu bu ñu ko amoon dépassé nañ fii mais yaay booy yàlla na la jëkk yàlla na nga dund ay at yu bëree bëri sans ordonnance yàlla mi am fay yàlla na yàlla fayal suñu boppam njëriñ nga fekk ko barke bi yàlla suñu borom wàcce ko moo la wàcce quartier bi yëpp jotaay bi ku fi toog am soxla yàlla suñu borom saafara ku fi am ordonnance yàlla suñu yombal ku fi yàlla suñu yëkkati yaay booy jërëjëf yàlla fay la. asalaamaaleykum mbooloo mi mënutuma sax wax dëgg yàlla lii de ñaax la pour man ma gën a góorgóorlu ma gën a yokk góorgóorlu lii may defuma ko gisuma ko sax parce que waa commune ñoo koy def man dañ may jiital rek ma nekk seen kanam ñu am respect am xorma si man ba xooluñu samay ñaaw xooluñu samay yenn jëfin kii moo ma yar deet ngi mook sama mag bee Serigne ñoo ànd ñu ñoo ma yar man mun ma wax sama bopp jéem a wax sama bopp lii ngeen teraange bii ngeen ma defal dafa sedd sama xol lool sàkku moo ko woon fenn benn yoon man na nit ñi kontaan na nit ñi bég na nit ñi nekk si jàmm loolu la ma sama waajur yi yaree sama yaay mi doon wax ak sama waajur jigéen yee gën a àdduna ak sama baay ak sama mag yi ma nekkal wax dëgg yàlla mbaax ak jub ak teggin lañ def si ñun valeur yooyu buñ ko perte amatuñ dara si àdduna du alal du dara mais nañ jéem am mbaax jéem am njub jéem am yaatal ak ñëpp dëkk ak ñëpp suñu kër fee ma juddoo fee ne koñ be fukki kilo lañ daan suur si ñu sama yaay jur wala sama baay ñett nit lañ ñu si ñëpp ay jàmbur lañ mais teraanga loolu rek lañ ko daan def mais
dañ ma si nampatal kase lii may jéem a tari yéen ko gis man gisuma ko sax wallahi lazim kon boog yàlla mu am fay yal na leen fay ngeen ngi fay wax dëgg yàlla sama xol dafa sedd lool parce que man utuma ay tur wala ay ndomba tànk mais man nañuy nekk si jàmm nekk si salaam dund en paix dund si anam bu rafet ñëpp am jàmm am salaam parce que lu mënta xew si àdduna lu la yàlla may teraanga mu mënti doon te amoo jàmm amoo dara jàmm mooy lépp jàmm mooy lépp vraiment maa ngi diplôme bi nag ngeen ma décerné maa ngi ko décerné sama naataango yi te ma bopp ko di liggéey ma waa Colisep ak sama waa quartier yi yëpp diplôme bi da ngeen ma ko yéene rek mais waa quartier bi ñëpp ku sa nekk si bopp di telayka ak imam ak ñu nekk si ginnaawam ñëpp vraiment maa ngi leen di décerné waat diplôme bi ngeen ma jox ak ñëpp ñu ma àndal ci koñ bi da xam ni du xam-xam laa leen di jaay du njàng ma sori ñoo ma ëpp niveau ñoo ma ëpp lépp mais su ma waxee day mel ne que ñoom seen xam-xam amatul dañ koy toxal teg ne def sama xalaat te sama xalaat mun na bañ a baax mais dañ ciy ànd ak man di jooyante ba mu rafet damay dem ba xam ne lii xel seen xam-xam la mais ñëpp tawféex la yal na leen yàlla fay jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf voilà. yow mën ngaa nekk di gaalaa nga di rayante may ñu la ci kër gi liggéey ah yaatu nas bu bismillah jàmm yow li la mel nii sama tur bi ngeen nattu nga de song ba tey biir bi kër gi laa yaakaar mooy maan gaay kër gi maa bëgg lii maa bëgg kër gi nii mun mel ni am na fël fomel fële laa ko fekk te gaalaa si wëttir ko nii rayante fël wutir gi dafa daw xam dawa sare benn wuti ay waaye yow doo ma yow yow kaja ma sa làmmiñ ndax yaa ngi may dégg ndakate moom lu mu jënd ci mbedd mi yëpp changé na turam. changé la. ci cokkeer la tuddee boppam. ma ne la fël laa fekk mu nekk ca kawam yaa ngi may dégg gars yi naan fël dana ko rey ñi naan jàppale ci cokkeer fël dana ko rey ñi naan jàppale ci cokkeer. waaye yow boo bëgg a gis mati bi xeex. waaye yow ma ne man ma yaakaar ni mati la ba ma ñëwee laajte ñu ne ma moom ni fël da koo yónni ca bitig ba ne ko jëndal ma donil waaye mooy cigarette bi ñuy tox moom mu ne du tox donil iston lay tox dem ba ca naar ba ne ko jaamee iston naar ba jaawale ko daal di koy jox kamaliya moo ngi nii mooy nii jéeg la war a àndal ba bett ko nag ñu fi naan may tayle benn jéeg 3 tonnes sama jàmm laa la wax yaa yi ni jëkkëntu nag di wax ay cib cookee rek xaw ma loo fi ma di nga xamante ne man sax ñoom xam nga la laa la yëgal lii lépp nag muy toog dëgg nag excellence postone ba ci pour lépp c'est à cause de toi irresponsable bi nga doon ndax sa doom ji ba mu juddoo maaj ne léegi laa leen di jaay yóbbul école nga ne ma amoo loo koyee école ma ne la yóbbul internat nga ne ma sa dërëm loo ko dugal ci internat di jaay waxatuma ko jëlee nga yóbbu daara ja foofu doo fay may nga ne ma sama doom jàngu daara bàyyi ko muy tam bamba kon bu fi jooy gis ngeen na nga may mel ni yaa say daadi kii yóbbu ma ko daara tey yóbbu ma ko daara ëllëg ndax daara yi jàngaloo tuñu fii ngay dem Pikine taalibe romb la jàpp sa yére ba jàpp sa loxo naan la sarax ngir yàlla yoruma lu ma la jox nga génnee carte naan externe ma lu gën a yéeme loolu dëgg la kay waaye nag yaa ngi jaawal gis nga du ana du daara yëpp du école yëpp di nga sa doom boo ko jëlee nga yóbbu ko ci daara ba internat ba école bi nga xamante ne mu la gën a jege ba mu sori da ngaa war a def saa soo toogee ak diir dem saytu ji ko xool ba xam mbi ci ay conditions yu baax am déet di nga bu ca nekkee nga bàyyi ko mu jàng ndax avenir am ëllëg bu ca nekkul nag nga def ko coppet yóbbu ko fi nga xamante ne ñoo ngi jàngalee ngir seen avenir ëllëg waaye yéen da ngay toog noobale xale bi xëy nga war kaa toog mu toog mu jàngi daa ko loxoom yóbbu nga ne ko acca la gat demal est-ce que xam nga dina yéeg war di yéeg parce que insécurité lay doxee seen doom war a wàcc ngeen war a saytu ba xam yoon bi sécurité la am déet déedéet da ngeen koy bàyyi mu jaar si yoon bi ndom bi ko fi daan nag ngeen ne yàlla dafa fekk ni lépp seen irresponsabilité la. génne ci yàlla de. dimbali ma naan génne si yàlla. léegi nag lépp yow ci nga bokk ndax yow moom yàlla dinaa tàpp ëllëg bu ëllëgee yàlla dina laaj borom kër bu nekk nan nga sàmmee woon sa njaboot yow moom waxuma la tàpp doomu de waaye ci masul ministère lañ liggéey di nga xool ba nga mokk ko maa sama fula rek
sama njaboot laaj leen ko sama adjoint te yaakaar di ci génne dalal xoolal xam naa xaalis bi da doon ma ko dajale ko dama koy jox ma jënd seret xaalis bi doon ma dajale jóg ma daal bu ma école mu jox ma jënd seret quoi fas wax nga dëgg nag ndax seret tamit liggéey la ndaxte soo bëggee bon di nga bon soo bëggee baax di nga baax ndax ñu ci daw di daw du nga xamante ne ni ñoo ngi ciy dimbale seen waajur yi waaye yow moom man nas bu damaa yaakaar yow am ndaw bee la piqué bu doy na li ngay wax man damaa sonni sa wax ndax lépp sa ñàkk faydaa ko indi soo matoon sa doom ji du nekk tambamba ci xaree waaye nag bu koy responsable dinaa jël sama responsable sama doom ji dinaa ko lijjanti waaye yow dama xanaa tey nga lijjanti ba mu màggee dimbale ma waaye yow yoruma sa numéro jëkkër ay ñàkk jom ñàkk fulla man dama laa faale man dama laa faale ah dégg nga ma mës naa koo gis yow xale bi toll na mu war a toll lépp ma di ko def ngay toog fii di ay coppate kay mel ni koy ko bokk ak Papa Ndiaye coppe ngëcc ñun gox bi lu ñu war a wax yaa ngi koo ba la ñu manqué ci gox bi xam nga daaru xana gi siggi li nga war c'est allo Mbaye c'est oui ma Mbaye déedéet demeewul noonu yaa ma woo sa kër di gis nga tax a gën a naqaree waxal man ni nuyuwuma la da ngay déglu li ma lay wax demeewul noonu Mbaye xam nga maa ngi doon ñëw mais la ma waroon passé ci oto bi dañ maa ginnaaw dégg nga ma ba ma toogee ci banc bi sa foog nga déglu ma waxuma la waral gi da ngay déglu li ma lay wax maa ngi doon ñëw sa kër waxa tax metti na de ma ni Mbaye mu ne ba may toog ci dama ni damaa ñëw ci nekk kaay toog ci mburu bi di lekk ban bi boobu oto baa ngi sama biir poos ba may teg sama tànk ci kalpe bi ci la ma tafu yi bandi te waaye déglu li ma lay wax waxuma la waral gi dama ni waa doo jox téléphone bi kenn kon boog mu wax ak man de Mbaye Mbaye gis nga daaru xan dañuy tere ku sax dañu pàcc xool fële laa la wax man wax ak gën a bon Ndoye ah baal ma ci téléphone bi wàdd na baal ma jox ma téléphone jox ma téléphone bi déedéet fii laa ko takkoon sama dënd bi jox ma téléphone bi kii li bi yolos yolos si mel ni mbëru mbapat di jox ma téléphone bi yow jox ma xam nga yow dafoo gën a jàpp la xam nga loo def yaa ko tey xam nga ni kon sa solin gi baaxul lii lan moo ci ne nga mel ko nekk dafa subirisime nga ne ma la moo ci ne ah Ndoye maytul sa bopp Ndoye wow nga bët saxeel maa sef suuf si xanaa xoo yow di lillahi wa rasul leen gëstu ci yaa koo baax xoolal na muy éduqué gone yi ah ma sol nag dara neew ci benn waajur yow man munoo maa bàyyi nee na li ma sol dara neewu ci xoolal sa war-waraane ah nawet ji la léegi ngeen di dara neewu ci maa ngi ni di sa war-waraane yow yaa ma anesthésié dana lay anesthésié kay maytul sa bopp yaa may dégg ah nasbu maa ngi moom a àndoon kaay fii kaay baax ah nasbu xanaa gisoo gone gi loolu yow la sa kanamu baay bi ñàng bi mii nga bokk ba tey lan lay wax teres yu bees lan mooy teres xanaa li ñuy tàng ci bopp yéen a yàq damay wan sa kat du ñaaree de yaa may dégg yow mën ngaa sol gu bon waxaguma nga naan ay teres léegi laaj sa yaay lan la ma toppee loo dégg rek jëlal gis nga nag dinaa la xamal leen matuwaay boo ko jël man dinaa jël sama matuwaay dama ni
xale bi nu mu nekkee du dëgg du yoon éducation de base lañu wax respecter sa bopp xanaa man boo ma rusul nga rus bedd bi ngay génn nday Ami Fall nga xamante ci sale ba yoon yi lay nekk lu romb mu wax yow sa làmmiñ noo ñaay réglé sa bopp. yow moo def nag xale bi yow leen la nii yow mën na maa jàmb yow kii xale la da cee toll di ko toll si def ko wees ko bokk lii muy soo dara nekk si day ànd ak ay moromam kon day dem nag. léegi dara néew ci rombal chef de quartier nii rek. nga ne. rombal nii comme dara néew fi rombal buntu kër. kii dem mooy kii dem. kaay ndaxte yow mi bàyyam di jënd woo ko mu war a def sotti ànd ay morom ba jox xaalis nga ne du dem. waa léegi chef de quartier pososo boobu nii léegi nañu romb kaay romb rek rombal. génnal. yow billaay yaa papa yaa wax yaa solle yow comme ay lëkk taxi boobu. billahi musuma nekk la sa droit de jàll. nga ne. ñëwal. kii mooy kii dem laa la wax. bu ma bëgg nga sori fii laa la wax yow. na jàll yoon bee ngi nii chef de quartier pousse na boobu na jàll. yow de wallaahi yow maa yaakaar da ngaa répété yow da ngaa répété sa biir bu rëy bi nga xamante ne man damaa sax sóobu man damaa jaamu yàlla ba far ñu jéppi ma ndaxte natt moom mënul weesu lii yor góor boo xamante ne dóoru faywul attewul xeet ne léegi nga la ci biir amul benn njëriñ loolu di contrôlé rek lu waay di sol ak lu waay di def yow lijjanti woo sa doom mi ngi jaar lijjanti woo sa doom heure bu muy dugg si kër lijjanti woo heure bu muy génn xanaa kay nga ko mën a lijjanti. gis nga nas man duma sa morom. yow dimbali ma. doom ja nday ja gis nga ba nga bëndee sa bakkan moom ca la bënd bakkanam ñu ne jeetawaay nga ne éducation de base mënoo koo jàngal xale bi léegi nag ñaara fi am bés ni ki tey jël naa sama responsabilité ci kër gi waaw lenn am dangay bàyyi ma yar xale yi ngay wari dépasse boo ñëwee ma taal toog mënoo ko nga bàyyi may wari dépasse nga yar xale yi. un point un tiré. alhamdulilah rabbil alamin c'est trop tard gis nga ban boo bëggee mu jubbanti ko ca tool tooy ba nga koy jubbanti doo bàyyi ba mu wow kooku ne léegi nga da nga koy jubbanti gis nga sa contrôle say ba mu jotee contrôlé wu wala tambambaalu nga jël ak wëndeew defoo ko ne ba ñu màgg nii man lu ma mën si ñoom def naa ko. ñun suñu tur bi laa di wax ak yow ñun association boobu nag si lañu taxawal benn projet tuddee ko des engagements des citoyens. booy li laa war a suuli gis nga kër gi du këru projet booy li laa war a suuli may leen ñu jàmm ak projet yéen am na seen problème ak projet ah fii la fi Ousseynou ak Assane toog ci télé bi tee seeni micro. mais papa ji daa mel déggoo ñu ne. yow yaa may déglu ba ma pare man munoo nekk sama kër di ma diriger ah Ousseynou ak Assane ñoo fi wax ni fii ak 6 mois nañ leen ko may ci ay projet réew bi dina am changement 1 mois daf nañ ko ak xaaj ba léegi gisuñu fi changement waaw ah booy 1 mois 1 an ak xaaj waaw gisuñu changement ah xaaj yu dee gis nga ne comme dañ fi dañuy corriger rek dañuy décider gis nga de waaw yaa ngi may dégg da ngeen maa fekk may xuloo moo waaw énergie bi la quoi waaw yaa ngi may dégg ñu dox ci ay fan ba léegi gisuñu changement ah astafurlah wàññi nañ mburu waaw wàññi nañ mburu ak suukar ndax mburu boulangerie yi ñu ngi koy jaayee fanweer waaye jaaykatu ndekki ak may kay ñaar fukk la ñuy jaayee ci liibaru mburu suukar tamit wàññi nañ ci juróomi dërëm ah kon xam nga ni Ousseynou ak Assane fu mu ne nii ba léegi réew mi doxul te looloo tax ñu dàq si raawu na. papa daa mel ni déggante wuñ de ndax ñun ànduñu ak benn politicien ñun seen koñ bi ñoo jël suñuy engagement bëgg a defar suñu gox. da ngeen di wax da ngeen di wax. ndax ëppaloo ne fii bu tawee fii yëpp ay indoone kenn du mën a jàll ba ci fii ci marché bees tali boobu jéggi siraat lañ ko tuddee te bu élection yi ñëwee politiciens yi dañuy ñëw tracé koñ bi yëpp dig ñu ay pavé waaye bu élection yi jàllee kenn du waxati lu ci jëm moo tax ñu jël suñuy engagement bëgg a defar suñ koñ te dootuñu ci xaar benn politicien te buñ defee ay pavé ba pare duñ ci yem de dinañ def ay canal muy verse directement géej pour suñ boy wuy ma déedéet da ngeen di defal ay tëri karo wala defalee tëri karo def ci ay rigole yi nga xamante ni bu ndox mi ñi kiiwee léegi directement lay dem géej mais boo fi naree def ay pavé xam nga xale yi tamit tam ñu nekk si di gaañoog yooyu. pavé mooy tëri karo benn la nasaraan bi moo naan pavé. waaw da ngay wax olof kon xam nga ñun dugub sa fait pas de mal géographie lañ bàyyee jàng. ñoo ngi dégg loolu lañ bëgg loolu daal moo nekk suñu mëbët pavé. effectivement kilifa gi. comme samay naataango yi ñu ko waxee gis nga association ànd soxali suñu gox yemul ci loolu kese ndax ay mbébétam
dafa yàgg loolu weesu na fi ñu ko foog ndax suñu projet boobu noonu am na yeneen ak yeneen yu ne ci biir ndax gis nga xew-xew bi am nii bâche yi ñu luwe nii bokk na si suñu projet li ñuy jéggaani di dem feneen ngeen ñëw ci ñun ñu liggéey xew bu amee fii ci gox bi association ànd soxali suñu gox dafa bëgg liggéey yéen du mel ni comme matériel yi ay bool ay cin yooyu yëpp bëgg nañ ko ci biir association bi ba ci sax pôle mbalit yi bëgg nañ bu duggal bu ne am pôle mbalit parce que li ñuy tuur fii mbalit yi ñuy tuur fii ci bassin bi baaxul ci wér-gu-yaramu xale yi moo tax ñu bëgg bu duggal bu ne ñu def fa benn pôle mbalit ndax suñu environnement waa papa comme ni nga ko waxee rek te ñun ay ndaw lañ am nañ doole bi waaye amuñu xel bi moo tax ñu jug sol suñ daal def porte à porte dugg ci biir kër yi pour mën a gisanteeg yéen mag ñi ngeen dolli ñu xalaat te gis nga papa bépp citoyenneté buy fal nit na nga ànd ak patience xam ne réew mi dina neexi te nit ki mënoo koo fal tey tey rek bëgg lépp jag-jag tey foog nga may ko temps mu liggéey nga xool te suñ association bii nii képp koo xam ne bëgg nga cee bokk ubbil nañ la suñuy porte Yankhoba mooy suñ président soo demee gis ko moom dina la wax sart association bi nan ngay def ba bokk ci waaw boo demee dina la wax sart association bi nan ngay def ba bokk ci si yéen la Afrique doon seetoo jàmm ñu dem a dem bañ leen di daw ndax yéen a waajalul seen ndaw ndax loolu war na ci réew mu mel ne Sénégal xanaa xamoo ne ni histoire du Sénégal mooy caabi Afrique xamal ko say ndaw tey ngir ñu waajal